أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax te am kontaante ak mbégte ci àndaat ak yéen ci sunu jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen sunu émission tey yi nag ñoo ngi ko jëmale ci mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam muy li ñuy wax gàmm fi séene ci indi ay dalail ay tegtal yoo xam ne danañ ko mën a jariñoo ngir gàmm dafa bari ay coow ñu baree bari ci borom xam-xam yi ñii di werante naan bidaa la ñii naan bidaa bu rafet la ñii naan dafa araam waroo leen koo def coow yu baree bari am na ci waaye li nga xam ne moom lañ ci indi ci sunuy dalil yoo xam ne borom xam-xam yi ci ñoom lañ ko toxale ndax ñi nga xam ne dañuy dàq gàmmo dañoo sukkandiku ci xadisu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi muy wax ne kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar yonente bi nee na dafa njëkk a wax ne sax lépp lu ñu sos bidaa la te bépp bidaa réeraange la te lépp luy réeraange sawara la jëme nit ki loolu mooy xadis bi kullu bid'atin googu nag comme ñu ne kon mbooleem lu ñu sos ci diine rek ak lu mu mën a doon rek bidaa la kon waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne balaa ñoo ñëw ci bidaa la ak du bidaa dañoo war a dellu ci baatu kullu googu kullu bid'atin googu dalaala ndax lépp la yonent bi jubloo wax lépp lu ñu sos rek la jubloo wax wala ndax kullu dana ñëw dugal lépp wax ak ñëpp waaye yenn saa yi kullu dana ñëw fekk dafa am ñun ko jagleel kullu dana ñëw doon am wala mu ñëw doon xaas léegi dañuy njëkk indi ay kullu yoo xam ne ci alxuraan suñ borom bi mu ko indee da caa dugal lépp nga xam ne dara mënta génn kullu googu lu mel ne ki suñ borom bi mu ne inna allaha ala kulli shay'in qadir suñ borom mën na lépp kullu googu moom ñëpp xam nañ ne dugal na lépp bayiwut dara inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla xam na lépp tamit kullu googu dafa dugal lépp loolu bayiwul dara ak yeneen i kullu yoo xam ne mën nañ cee joxewaat yeneen exemple yoo xam ne kullu ñëw na wax ak ñëpp waaye kullu ñëw na ci alquran tamit fekk du xaam waaye taxsis la lu mel ni ki lan la suñ borom wax lu mel ni yonent yàlla Muusa ba mu àndee Xudar ba Xudar di xotti gaal gi mu ne ko axaraqtaha li tuxriqa ahlaha ba suñ borom di nettali sabab bi nga xam ne moo waral Xudar xotti gaal gi alquran def na yaaxudu kulla safinatin xasba kon kulla safinatin la wax waaye xasba la ca teg kon tegtale woon na buur ba doon nangu gaal ya gaal yépp la doon nangu waaye yamiy nangu moom la alquran cité leeral ko waa xaat ñu amoon doole lañ doonoon ñu bew ci kaw suuf ñoom la yàlla yabaloon ci ñoom yonent yàlla Huud suñu borom nee na wa amma aadun fastakbaru fil ardi bi xayri alxaq wa qaalu man ashaddu minna quwwatan awalam yaraw anna allaha alladi xalaqahum wa ashaddu minhum quwwatan wa kaanu bi ayatina yajhaduun xaat dañoo doonoon ñu am doole daan wax na ñoo ëpp kàttan ci kaw suuf ba suñu borom xamal ne leen yàlla mi leen bind moo leen ëpp kàttan suñu borom ba mu leen alag lu mu leen booleel tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha dafa yabal ngelaw loo xam ne da doon dammute tudammiru kulla shay'in la alxuraan wax te booba kaaba ak màkk ga ma nga fa te booba ngelaw la dëmmatiwu ko te kaaba ga ci shay la bokk ña àndoon ak yonent yàlla Huud rëcc tamit ci shay lañ bokk kon kullu googu ñëw na doon maanaam taxsis waaye doonut xam naka noonu tamit bu nemee ci geneen kullu la mel na fi suñ borom ne kullu nafsin dha'iqatul mawti bépp bakkan bu mos dund dana mos dee loolu bakkan yépp dugg nañ nafsu nag la alxuraan wax foofu waaye nafsu suñ borom da cee génn lan moo nu xamal suñ borom dafa am nafs yonent yàlla Iisaa bi muy waxanteeg suñ borom ne ko anta xulta linnaasi ittaxizuuni wa ummiya ilaahayni min duunillah qaala subhaanaka maa yakuunu li an aquula maa laysa li bi xaq in kuntu xultuhu faqad alimtahu taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsik naka la ma leen doon wax mooy jaamu leen yàlla bi ma bind leen ba ma nekkee ci ñoom loolu laa leen doon wax ba ma fa jógee nag lañ def xamuma ko xam nga nag li nekk taalamu maa fi nafsi xam nga li nekk sama bakkan wala alamu maa fi nafsika xam nga li nekk sa bakkan kon foofu suñu borom alxuraan nafsu la fa tekkee te kon bu mu ne kullu nafsin bu fekkee ne da ngaa bëgg a dugal nafs yëpp kon nafsu suñu borom bu da cay bokk kon kullu googu ñëw na mbattale moo leen mbindee fii waaye am na ab settee kon jëmmi baatu kullu ci boppam balaa ngaa dugal lépp da ngay njëkk a xool kullu gi ci yenn circonstance la ñëw
waaye ñoom dañoo jël kulli gi rek généraliser ko te xamuñu ne kulli yu bëree bëri dama ci cité yooyu waaye yu bëree bëri ngi ci biir alxuraan yoo xam ne ay kulli la yoo xam ne yii day ñëw wax ak ñëpp yii ñëw am ñoo xam ne dañu leen maam da koo jagoo. léegi dañuy jël beneen xadis bu nuroog kullu aynin kullu bid'atin dalaala googu am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne kullu aynin zaniyatun bépp bët day njaaloo. loolu bu fekkee ne taawiloo ko kon bëti yonent yeeg gaa yu baax yeeg yëpp dugg nañ ci waaye dañuy wax ne nit ki xool bi mu njëkk a xool araam bëtam tege ca mu gaaw dawale bëtam loolu dañ ko koy jégal xoolum ñaareel ba nit di xool continuer ca la bàkkaar commencé. kon loolu da nga koy taawil ne mooy képp koo xam ne dangaa xool continuer ca loola te kullu aynin zaniyatun ak kullu bid'atin dalaala ñooyam boo leen doon lixraab ñooyam kullu mubtada la laaf bid'atin dalaala doon xabar kullu gay tamit mubtada la laaf aynin zaniyatun di xabar ñoo tolloo màndaxe tolloo lépp waaye da nga koy taawil loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax mooy ñi nga xam ne dañoo sos bidaa ba noppi jëmewuñ ko ci lu rafet te danañ ci indi yeneen dalaa'il yoo xam ne day wane ne kon bidaa lu ñu war a mën a nangu la. imaamu Shaafi'i yi bokk ci borom ñeenti ngir yi dafa wax ne bidaa ñaar la al bidaatu bidaataani mahmudatun wa mazmuma wa ma waafaqa sunnata fa huwa mahmud wa ma xaalafa sunnata fa huwa mazmum. imaam Shaafi'i nee na bidaa ñaari xaaj la bidaa bu ñu ŋàññi ak bu ñu sant nee na lépp loo xam ne dëppoo na ak sunna loolu bidaa la boo xam ne bidaa bu ñu rafetlu la bidaa bu ñu tagg la waaye lépp loo xam ne dafa juyoo ak sunna loolu mooy bidaa bu ñu ŋàññi. Ibnu Taymiya di borom xam-xam ci ñu baree bari ci wahab yu ne xam ko boo demee ci fatawa téeram yi ñuy wax fatawa wax na ne bidaa dana nekk sax dana dem ba nekk lu war bidaa mën naa nekk lu dagan mën naa nekk lu war loolu Ibnu Taymiya wax na ko. Ibnu Mas'ud bokk ci saxaaba yi bi muy jàpp bisub alxames di ko jàngale ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi defu ko woon waaye moom moo ko rafetlu ci xelam ne alxames bu jot dinaa dem jàngale ci barabu yonent bi loolu lum sos la waaye lu rafet la. naka noonu tamit Aïcha doon soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dàkk yor di ko julli booba xadis bi koy wane ne yor dagan naa julli boobu jotugu ci waaye ci farlu boppam la defoon ba àgg ba def loolu ginnaaw bi lay doo ko jot ci xadis bi koy wane ne loolu war naa mën a nekk. kon loolu bu fekkoon ne kon xadis boobu ñëw day mel ne lu mu sosoon la jàpp na lu rafet la mu di ko doxal. naka noonu tamit am na ci saxaaba yi koo xam ne heure bu daan julli qul huwallahu ahad lay tari loolu ñu borom xam-xam yépp xam nañ ko benn ko waxee yonent bi laaj ko loo ci jublu mën na ko saaru xulwa daal damaa neex lool ndax melow yàlla mën na ko xamal na kon suñu borom tamit bëgg na la ci li ngay def te kenn nettaliwul fa ko yonent bi defee wala ku ko defaat ginnaaw bi te teewul bi ko yonent bi laajee ba mu wax ko la tax mu jublu ko yonent bi da ko caa saxal bàyyi ko ci waxu ko ci dara kon loolu wane na ne bidaa la waaye bidaa bu rafet la. Omar ibn al-Khattab neefili gi ñu def ci weeru koor imaam taxaw di jiite mbooloo mi topp ci wax nañ ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yoon la ko mas def ci dundam ginnaaw bi mu ne damay bañ ñu farataal ko ci yéen bàyyi ko loolu sax at-tahajjud la maanaam mooy xiyaamul layli gi ñuy def bokkul ak neefili bu dee neefili yi moom wax nañ ne Omar ibn al-Khattab moo woo ku ñuy wax Ubay ibn Ka'b dajale ko ca jàkka ji ndax dafa ñëw gis nit ñi di neefile ñii beru fii ñaar mu daan ne ñii daal ku leen boole woon wut kenn jiite leen ca kanam moo gën a rafet mu jël Ubay ibn Ka'b na ko del jiite mbooloo mi julleeg neefile ci weeru koor ba mu ko defee ba noppi dafa wax ne ni'matil bid'atu haatihi lii day bidaa la waaye akay bidaa bu rafet kon loolu ñu wane ne bidaa la waaye bidaa bu rafet la. naka noonu tamit Usmaan ibnu Affaan nodd gi ñuy nodd ci ajuma nodd gu njëkk gi Usmaan moo ko sos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko ci Seydina Abu Bakar defu ko ci Omar defu ko ci moom moo ñëw sos ko ngir bëgg buñ noddee nodd gi njëkk ñi nekk ci marché yi wala ñu mën a waaj mën a sangu gaaw waaj ngir xam ne ajuma ji jegeen te teewul ba mu koy def boobu saxaaba yaa ngi fi te kenn dindiwut lam def kon loolu bidaa la loo xam ne da ko sos waaye dafa gis ne lu dëppoole ak diine moo tax mu def ko. jàkk yi nga xam ne dañ koy peinture ak rafetal ak kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ci xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci xadis yi gën a wér te maanaam mu tere ko waaye borom xam-xam yi dañoo dem ba mu yàgg ñu xam ne loolu war nañ koo mën a moderniser gis ci indi ci seeni xalaat ba léegi ñu di ko defar te loolu mbooleem ñuy dàq bi daa xam nañ ne xadis bu wér na te teewul léegi ñoo ngi defar jàkk ak di ko rafetal te teewul dañoo bàyyi noonu kon dañoo xam ne bidaa la waaye borom xam-xam yi dañoo fexe ba xam ne def ko bidaa bu rafet kon duñ wax ne lépp luñ sos ci diine ak lu mu mën a doon rek bidaa la dañ koy dàq mutlaxan waaye bidaa mën naa ñëw ba noppi doon bidaa boo xam ne dañ koy jariñoo ci diine kon loolu ay tegtal la ci yoo xam ne maanaam wane na ne kon tey jii maanaam gàmmoo lu war a mën a nekk la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne jógee na Màkka dem Madina fekk yahud yi di woor yow ma Ashura
bi mu leen laajee lu tax ñu ne ko bis bi ci la yàlla musale woon yonent yàlla Moussa ci la wax saxaaba yi ne leen ñoom gënuñu leen a yey ci Moussa dee leen ko woor. moo tax Ibnu Hajar al Asqalaani doon borom xam-xam bu fort ci imaamu Saafi ci ngiru imam Saafi doon borom xam-xam boo xam ne saraana Sahihul Buxaari ba noppi tamit doon ko fort ci hadis nee na man mën na maa wutal gàmm ab dalil ci biir diine daal di indi wax ji nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon yahudi daan na comme kon loolu da nga ciy dégg ne nit ki yàlla defal la xéewal wala mu musal la ci bis dagan na kon bis boobu heure bu del see nga di ci sant yàlla te comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu am moom la yàlla yónni ngir mu yeesal adduna indi diine ju wér kon bis bi mu gën a woon jamono war nañoo mën a daje di ko sant ak di ko fàttaliku ak di jàngalante siiraam kon loolu maanaam moo waral ñuy gàmm. kon loolu yaakaar naa ab tënk la ci gàttal ngir ñi nga xam ne maanaam bëggoon nañoo xam fu ñu wéer gàmm ak yenn dalaa'il yoo xam ne ñëw na ci ñoo ngi jéggulu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ma